muy projet bu am solo les filles au premier plan maanaam jëmmal jiital jigéen ñi ci wàllu éducation projet boobu dafa ñëw fekk région de Kaffrine déjà am problème yooyu booy seetlu ci rapport RGPH 5 bu mujj bi région de Kaffrine à part région de Louga mooy région bi nga xamante ni moo gën a pourcentage bi gën a faible ci accès des filles à l'école moom moo ko am fii ci Sénégal donc dafa am ay efforts yu bëri yu ñu war a def pour fexe jigéen ñi non seulement ñu accéder ci structure scolaire yi mais ñu maintenir leen loolu nag moo waral solo si projet bi nga xamante ne UNESCO moo ko financé li ñu ciy xaar ci ay activités mooy li ci ëpp ci activités yi mooy activité sensibilisation fexe ñaax askan bi communauté bi ci njëriñu maintenir jigéen ñi ci école yi parce que loolu ñëw ma ci sax si français mais daf leen di prémunir contre certaines menaces maanaam wàllu VBG ku dégg VBG xam mooy violence basée sur le genre beneen atout bi mooy daf leen di permettre ñu assurer seen leadership maanaam leadership féminin pour ñu mën ko am il faut ñu fexe d'abord à la base jigéen ñi ñu dugal leen ci structure scolaire loolu moo tax projet bi am solo te comme ni ma ko waxee région de Kaffrine dafa nekk ginnaaw donc taux wu 30,5% la ñu am ci accès aux établissements donc liggéey boobu noonu képp ku ñu si mën a jàppale rek ñun day nekk la bienvenue bi ñu waxtaanee acteurs yi ñu ci bëree pare nañu pour gunge projet boobu naam durée bi ndaw na mais muy acteurs communautaires yi di services techniques yi di autorité territoriales yi les maires ñoom ñëpp joxe nañ seen engagement parce que am nañ ci expérience pour accompagner gunge projet bi ñu mën a réussir seen ay objectifs pour vraiment inverser tendance boobu nga xamante ni moom lañ seetlu fii ci région de Kaffrine. Mutualiser mooy nga boole seen doole kii di def lii kële di def lali parce que loolu aussi dafay aider ci ciblage bi day aider ci ciblage parce que da ngay gis ay ONG yoo xamante ni déjà ñu ngi intervenir fenn donc yow boo bëggee sa intervention am impact du point de vue de l'équité territoriale il faut nga xam li keneen ki li muy def pour mu mën la dimbali yow booy ciblé nga ciblé fi nga xamante ni amagul ay intervention ñu mën a ñoom ñëpp bu ñu paree ñu mën a mutualiser relever le taux voilà merci. waaw comme ni nga ko waxee rek tey fii réseau POPDEV moo fi ñëw ONG bu ñuy wax réseau POPDEV réseau population jeunesse et développement bon ànd ak ADEMAS ñëw fi di lancer projet bu ñuy wax les filles au premier plan projet boo nga xam si nag UNESCO moo ko financé pour fukki weer maanaam day commencer mois de mars ba mois de décembre projet bi nag li ko tax a jóg comme niñ ko waxee les filles au premier plan maanaam fexe ba ndaw ñi surtout ndaw ñu jigéen ñi nekk ci kanam ni ñuy nekk ci kanam nag mooy dañ leen fexe nañu leen di fexe ba ñu maintenir wu ci école bi maanaam maintien des filles à l'école loolu nag li ko mën a indi mooy ñu xeex ba nga xam si lépp luy grossesse précoce maanaam jël ëmb bu teel ci xale yi ñu fexe nuñ ko xeexee maanaam sëy gu teel aussi ci xale yi maanaam xale yi jàng ñu leen di maye ñuy am jëkkër ñu fexe nuñ ko xeexee et lépp loo nga xam si aussi mi ngi jëm ci violence basée sur le genre ñu fexe nuñ ko xeexee maanaam lépp li nga xam si ñu ngi koy teg xale yu jigéen ci ay jafe-jafe ba nga xam si na mën a yàq seen jàng loolu yëpp aussi ñu fexe nuñ ko xeexee et loolu nag suñ koy def dañ ciy ànd ak communauté bi boo ko déggee mooy organisation communautaire de base yi nga xam ne ñu ngi biir Kaffrine parce que projet bi ñun mënuñu ñëw jógee Dakar ñëw fii exécuter ko mais dañ ciy lëkkaloo organisation communautaire de base yi nga xam ne ñi ngi fi les services techniques yi nga xam si ñi ngi Kaffrine ak aussi les collectivités territoriales yi nga xam si ñi ngi Kaffrine pour que tey ñu mën a am des résultats parce que projet bi activités yi muy mëne mooy day def ay visite à domicile maanaam dinañ fekk nit ñi seen kër ñi pour sensibiliser leen dinañ def aussi des mobilisation communautaire maanaam dajale waa gox bi pour waxtaan ak ñoom ci thème bi nga xam si moom mooy violence basée sur les genres donc genre activité yooyu nag boo koy def communauté bi nga ko mën a defal maanaam ña fa dëkk ñoom nga mën a àndal pour def ko. waaw fii ci Kaffrine comme niñ ko xamee bi ñu defee études yi ñaari département lañ jëloon parce que dañoo am contrainte budgétaire projet bi financement bi ngi toll ci 70 millions 71 millions maanaam juróom-ñaar fukk ak benn million lay toll et ci fukki weer lañ ko war a dérouler. mais biñ waxtaanee nag tey loolu tax waxtaan am loolu tax CRD baax biñ ñëwee waa Kaffrine kat gis nañ ni ñaari département yi ñu jël mën nañoo xool nuñ ko jéem a modifier mën na yem ci ñaari mais mën nañoo xool nuñ ko jéem a modifier ba nga xam si ñoom seen ay préoccupations dinañ ko jël en compte loolu nag après dinañ continuer waxtaan bi ak IEF ak IA yi nga xam si ñoom ñoo nekk ci secteur éducatif bi pour ñu xool exactement nan la ñuy def ba loolu noonu ñu jéem koo
xoolaat fekkee mën na nekk ci diggante bi ñu xool ko ba nga xam si ñi ci bëgg a bokk tey ñi ci war a bokk ñëpp ñu boole leen ci loolu la gouverneur joxe sax comme recommandation ñu xoolaat mbir yi ba nga xam si képp ku ci war a bokk rek dinañ la ci boole ba nga xam si projet bi dina réussir fii ci Kaffrine merci beaucoup